kon jëmm jooju gëm su wutee wasila dafay dépendre ci moom. moo tax ñu ni su fekkente ni da nga wut wasila maanaam nga ni waxuma di wéy sama sëriñ ndax loolu aada wolof la di wéy sama sëriñ mooy bu ma doon ñaan lu ci diw laay dem mu ñaanal ma di wéy sama wasila mooy diw moo yore sama àdduna ak sama àllaaxira lu ci defaru moo ko yor lu ci yàqu moo ko yor waaw kon gis nga différence bu rëy la waaw moo tax hikma boobu su ko nit ki gëmee su dundee ci monde shahada am luy lënt ci wàllu àddunaam wala lu ko lënt ci wàllu àllaaxira mu réeroo seeg wasila kooku amul wasila sëriñ la kooku amul wasila sëriñ la parce que mënoo dénk nit sa àdduna ak sa àllaaxira mu am lu la lënt ci sa wàllu àdduna wala am lu la lënt ci sa wàllu àllaaxira doo ci waxtaan ak ko kooku amoo wasila sëriñ la te ëllëg it mënul ci yow dara waaw parce que lu tax mooy yàlla ñoom wasila yi dafa signé ak ñoom benn protocole d'accord bi mooy ñi ngeen am na ngeen leen indi ma xam leen ñu ni ñii la ñu am indi leen ñu xam leen mais yàlla yi nangu signé ci suuf ni ku respecté wul diggante boobu nga xam ni mooy hikma bi war a dox sama digganteeg moom mu fexe ba mu dox seen digganteeg yéen bu ngeen ñëwee ëllëg ni reconnaître lu leen ko it dama leen di applaudir te wax na dëgg moo tax ñu ni wàllu wasila soo nee diwéy sama wasila lu la lënt ci sa wàllu àdduna ak lu la lënt ci sa wàllu àllaaxira moom nga ko war a wax moom mooy xool lu mu ko lijjantee ak lu mu la ciy xelal ak lu mu la ciy wax waaw waaye nag léeg-léeg nit dana ni nit ay wasilaam ndekete wasila boppam la ay du ko yëg waaw mooy li Iblis waxoon yàlla te Iblis a ko wax yàlla de lu dangereux la waaw bi ko yàlla dégradé wàcce ko ci asamaan indi ko ci monde shahada mu dem yàq comme la mu signé ak yàlla muy des fi ba àdduna di tukki dem na ba comprendre na moom Iblis ci xelam ni yàlla gagné na ko ci xeex bi mu doon xeex ak moom parce que des fi ba àdduna di tukki taxul nga jóg fi waaw soo fi desee ba àdduna di tukki dëgg fiy jóg waaw mu xool xeex bi lu mu ciy gagné mooy ëllëg dem safara ànd ak Firawna wala ànd ak nit ñu bon mu xool kan la war a jël digganteem def ko mu dox digganteem ak yàlla mu gis ni kenn nekk fa te dëgg la de kenn nekk fa Iblis amul kilifa mu regretté moom Iblis quelques années bi mu dellu see ci kaw suuf mu regretté ni ndekete moom li ko yóbbi li yëpp mooy ñàkk kilifa wax na dëgg waaw xam nga ñu bari ñu ngi jàng histoire Iblis te xamuñu ni li ko yóbbee turam beeg seytaane laak nii la mel yëpp mooy ñàkk kilifa parce que dafa comprendre ci fi mu taxaw ni su ma amoon kilifa lii may wax lu am solo la Iblis a koy wax mais nit a ci war a jàng ci lisaanul haal pour déglu wax ci waaw dafa xalaat moom Iblis dellu si na ci àdduna xam na yàqule na signé naag yàlla la mu signé ak moom mooy nekk fi ba àdduna di tukki mu soog a fii jóge mu regretté amèrement maanaam regretté boo xam ni lu ko naqadi la ni li ma yóbbee lii yëpp sama xuloo beeg yàlla sama guerre beeg yàlla xam nga lu mën ko yóbbee waaye du woon seytaane yi di wax ak ñoom parce que dañ ko fi bàyyi dem boppam lay waxal mu ni ñàkk kilifa rek ma ko yóbbee du ñeme yàlla du bëgg def bàkkaar du bëgg def leneen li ma ñàkk ba toll fii mooy kilifa laa amul mu ni parce que man Iblis su ma amul kilifa yàlla bi mu santaanee ni nu sujjuut ci maam Adama alayhi salaam te sujjuut bi nga xam ni doo tax teg sa jël ci suuf rukkoo su fekkoon am naa wasila di kilifa gu mot kilifa kon damay dem ci moom ma ni que sunu borom dafa wax ni bind na Adama alayhi salaam la ñu sujjuut ci moom te kon bu dee kilifa gu mot kilifa la di wasila boo xam ne wuyu na turam daf may wax soo demee rek sujjootal te kon su ma demee ànd ak malaaka yi sujju benn problème du ma ci fekk lu dul garaat lañ may tappal waaye comme awma kilifa
bi ñu yàlla posé question bi wax ñu ni ñu nanu sujjóot di xaar réponse pour ñu sujjóot ndax mooy réponse bi awma ku ma consulter awma kilifa ci la répondre rek ni ko du ma sujjóot ndax maa gën kii su ma amoon kilifa du ma waxe noonu te bi ma répondre noonu rek ci la sunu xuloo door ñun ñaar sunu ger door ñun ñaar ba mu mujj fii ma mujj mu ni moo tax yàlla moom Iblis ay wax de mu ni moo tax yàlla ci livre d'oram di alquran livre d'or bi mooy le Saint Coran mu fexe bañ li ma dal doomu aadama yi tax mu ni leen wabtaxu ilayhi wasila waaw wax leen wut leen kilifa buy dox seen diggante gi pour ñu mën ko consulter avant que ñuy répondre